ci àdduna booloo moo xam ne góor ñi ak jigéen ñi am na jigéen ñoo xam ne ñoo mën góor ñi dañu doj woo xam ne soo ko gisee jigéen dafa yàgg am na jàmbaar fi ne lii ngay def nii maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla dimbali sa borom kër waaye li ngay def nii lu jafe la ndax da nga gis ko am connexion te du ko yitteel benn yitte bi ba soxlaam lëng ko ba du ko man gis koo xam ne fa mu nekk courant sax mën na ko bañ a am toujours du fonk portable bay am courant gis ñoo xam itam nag connexion moom boole wuñ ko ci seenu liggéey loolu lépp ay gàllankoor am na ñoo xam sax far nañu am portable waaye lii nga bëgg lañ bëgg yooyu yëpp nag su la yàlla dimbalee ba yëpp nga bokk ko dajale nag ba man cee wax lu bégal sëñ bi santal sëriñ bi te xam ne lépp sëriñ bi lu nga fu waay yégal sëriñ bi dafa yóbbu waaye nag ak sa góorgóorlu yàlla ba mu wàcc ci àdduna jàngalul kenn maçon jàngalul kenn ministre alxuraan sax menum yonent bi la ko jàngal te ñëwalul boppam daa yebale kon yàlla moom amul kenn ku mu bind ba jàngal la téer mbaa ngay dawal avion mbaa ngay tool yi sax waxu ci kenn dara noonu ma leen ko waxee léegi rek dara yàlla niwul kaay la def lii wala kaay la def laa moom daal wàcc leen dem leen liggéey loolu liggéey nag yaa koy créer sa bopp baa nga jëlee ko ci téere yi yàlla sa borom wàcce te nga gëm ko kon nan góorgóorlu nag bu baax ñu ne sunu téere mooy Cheikh Ibra sunu téere mooy jëf man de ko defee yaa ma dàq jàng maa ngi lay seetaan ba jëf jot rek ku defee yaa ma dàq jàng maa ngi lay seetaan ba Cheikh Ibra Fall jóg rek nan jàng Cheikh Ibra ba mokkal Cheikh Ibra nag mooy bu wootee nga dem bu laajee nga joxe fab sa lépp neutralisé ko ci ab liggéey ak yéene ak bëgg gëm ak jëf lii mooy téere bi nga xam ne loola waaye mën a taral bii koo gën a ëpp solo loola waaye mën a taral bëgg gëm ak jëf moo ko ëpp solo bëggal sëriñ bi bu baax te gëm ko nag bu wóor a wóor tey jëf ndax xam nga bëgg yàlla bokku te gëm yàlla bëgg yàlla bokku te gëm yàlla da ngay gis koo xam ne kii bëgg na yàlla lool nga jàng alxuraan di jullee ko woor waaye boo amee doomam jox ko mu dem jàng école bëgg na yàlla waaye fee la gën a gëm ndax lee mu askoom sim ci yaakaar moo tax bëgguma cee sori waaye bëgg yàlla ak gëm ko bokkut waaye bëgg sëriñ bi ak gëm sëriñ bi bokkut kon nag yàlla na yàlla boole ci ñi amu bëgg te gëm sëriñ bi te fas ko yéene jëfal soo na ki ne liggéey baa ngi noonu màggal gii de sëñ bi dat bu mu jàpp nee na ci addiya yi ñëw balaa ñëw na ko takk ñëw say ndax loolay daal xeram sëñ bi ne la watut ndax loolee waykat bi ndax gars yi seex soxlaati na mu ne saa bu seex soxlaa na jóg loolu moo ne ci xolub sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall waaye ak ku mel ni moom kon nag ginnaaw nun la lépp nun la war ak ci bu kenn noyeeti ku sa mbay noppi joxal sëriñ bi ku fayee ko sa weer joxal sëriñ bi lu waaye dajale jëmal yot sëriñ bi amul benn njëriñ buy jóge feneeneti tey lu dul jox sëriñ bi mi ngi mel ni ñu togg añ sa kër rek ba añ ba ñor nga ne ko fa ñukk ndax borom étage bee sos la togg boo bala ngaa yegg fekk mu tëj buntu këram dugal ci ak njabootam ñu lekk yow sa kër yow sa laaxu caaxaan bi wala sa ceeb bii nga wacc fii ndax soosu waajee bala ngaa yegg fekk mu tëj buntu kër bi am na si ñoo xam ne sax dañuy wut benn ko ci teg kii ba boo ñëwee mun la wéef nga daanu maa nga daw kon nun sëriñ bi lañu am mooy sunu ndey mooy sunu baay mooy sunu yaakaar tey bu ëllëgee dul gis kenn ko dul sëriñ bi kon nan fexe li nu am ñu jox ko sëriñ bi te li muy wax nu déglu ko te fas ko yéene jëfee soxna Kiné